ci ñetti thème lu jóge benn bi di le prophète sallallahu alayhi wa sallam une espèce à part benn bi di le prophète sallallahu alayhi wa sallam une bibliothèque inexplorée beneen bi di le prophète sallallahu alayhi wa sallam essence de bonté bon bañ xoolee ni ñetti thèmes yëpp du xaj ci benn programme lañ ko condensé def ko muy benn dañ ma choisir loo thème bi xool xamuñ kan lañ koy jox xam naa ñu jox ma ko rek waaye ni ma ko waxee ku sañ te bañ sañ a nangu xam nga yenent bi ni ma koy kaasee bis bu nekk mënta nekk modèle waaye bésu tey explication jot na waaye balaa ma si egsi foog ma am lu ma leeral ndax balaa nga xam keneen lan moo tax mu spécial foog nga xam yow fan nga toll ak lan moo lu composé xam nga doomu aadama am na nit it am na man ci nit laay ñëw xam nga buñ jëlee yàlla li mu bind yëpp li ci intéressant dul yëmu bind ak nan la ñu mel façon bi mu leen organiser la ndax xam ngeen univers beeg ni mu toll ak mbindeef yi mu ëmb mais est-ce que xamoon ngeen ni benn cellule lu nit dana denc lu ñu toll te ñaata cellule nekk ci biir nit mbindeef yooyu it danañ am seen équivalent cellule boobu it am yeneen mbindeef yu sa nekk donc la ñuy toppante di gën di ndawet univers bi itam mais cellule la ci leneen loolu di dem di gën a ngand rek et pourtant nit bu matee la moo war a mat mais mooy gérer yëpp ndax position centrale bi moo ko yore moom la ko yàlla dénk kon yooyu comme yooyu yëpp daje na ci nit am na ñoo xam ne buñ déggee loolu dañuy xoolaat naan ba xam kon est-ce que yonent bi jaroon na ko li tax yonent bi mënta nekk modèle leen rek la xam nga boo jëlee système bi mu tudd léegi ñu tuddee ko la création en français système mu boppam la waaye li tax yonent bi mënta nekk modèle c'est parce que moom système à part la organisation bi tënk ko bokk ci li tax mu mënoon fay ñëw c'est parce que dañ ko créer port bu compatible mu mun a effectuer li muy effectuer waaye système mu bokk boppam la boo delloo ci wàllu informatique dafay mel ni tey nga yore sa MacBook war si ubbi fichier X exe exécutable mais pour cela foo nga soxla Windows da ngay soxla Windows foo nga installé ko xam ngeen ne Serigne Moustapha jàngal na leen ci gàmm ne leen ne yonent bi ruuxul qudus lañ defaree yaramam xam nga mës naa si tool di si waxtaan ak tonton Cheikh Sarr xam nga ñu bëri li ñu xamul mooy bañ defaree yaram boobu ba pare doon def test di xool ba xam àttan na dëgg-dëgg li yonent bi di yore yëpp dafa tas li tax moom mu gën a spécial c'est parce que benn yaram boobu am na waaye ruuxam it mënoo tudd ruuxam rek ba ko noonu ndax xam nga tailleur dina jël tissu ñaw ko dagg plusieurs parties ñaw ko noonu li ñuy jëlee ruuxam ñaw ko ci yaram ji ce qui fait que lii matériel ak lii immatériel yooyu yëpp sa lens du ko yëngal parce que fépp lay dugg fépp la mëne beneen bi li ñuy tuddee leer bon yaakaar naa ñëpp xam nañ luy leer waaye li tax ñuy wax leer di wax leeru yonent bi y a une très bonne raison leeru yonent bi kuñ ka nàmpal te pare woon na nga war a pare doo ko fekkee de
doo ko fekkee ndax xam nga yàlla ku mu defar nga defaru yonent bi la mu doon xam nga ni ko sëñ Cheikh tuddee léegi dañ ko defar formation mu ñàkk ba sonn prouver ni mën na ko àttan ñu jox ko waaye xam nga yàlla moom it yenn saa yi di la jox te doo ko yëg dina la jox te doo ko yëg xam nga leeru yonent bi li ñuy tuddee le néant da ko yàlla laxasee ce qui fait que mën nga taxaw ci kanamam yaakaar ni leer rek la yore waaye bu la fëggee nga yëg fu mu la fëggee nga yëg ndax yonent bi dafa soxlawul sax doole ndax xam nga benn tox ci leer googu mais waxuma la univers bi mais multivers yi ñu wër bu doon tox fii tey dina lakk suñu système d'univers lakk 5 wala 6 univers yu ko wër loolu yëpp ci benn tox kon xam naa ku doon wër doole it daf ko soxlawul beneen bi ñu ñëw ci mbaaxu yonent bi xam nga balaa ñu yàlla di wax yonent bi sax balaa dara yooyu yëpp di am moo nga wax jëf ju rafet moo nga wax doxalin gu rafet waaye mbaax ci yonent bi lu doogee ñëw mbaax du jëf du doxalin jikko la ci moom la doogee ñëw ndax moom rek la yàlla may mu am benn yaatu bi te mbaax pire mbaax bu njëkk ba originel bi ci moom ci foofu rek la mën a xaj moo tax gannaaw moom ku baaxati moo la baaxal bu dee ci wàllu xam-xamam nag boobu sax yaakaar naa mooy gën a simple ndax xam nga dañ ne alxuraan xam-xam yépp a ngi ci biir waaye alxuraan base de données yonent bi moo koy defal mise à jour éléments yu bees yi ci dugg yonent bi moo koy vérifier wala moo ko siy dugal moom ci boppam kon nag ki wërati xam-xam ba dajeeg moom di nga wax leneen loolu xamul di nga wax leneen loolu xamul moom nag lii moo tax di wax si moom dafay jafe ndax di nga wax ba yow ci sa bopp dootoo xam loo wax li ñuy wax da ngay daanu am du la daaneel daf lay sànni waaye noonu la toll moo tax li sëriñ waxoon ci ouverture ba yonent bi est-ce que sorewul te ngeen naa jàpp ci ñamu am rek te roy leen ndax bu dul dara rek li ma wax sànq moom munul nekk royukaay ndax pourtant lenn rek a tax ñu mën a def sunna ñu mën ko appliquer te dara du ñu ci fekk te mooy mbaax gi ma tudd sànq mbaaxam rek a tax nga mën a def sunna nga mën ko appliquer yàlla jox la ci dara ndax sunna moo ko moom moo defoon waaye mbaax boobu moo tax ku ca jaarit mu dugal la ci waaw kon nag kooku ba xam roy ko yomb na kon yaakaar naa jàpp si leen sëriñ jàngaloon moo gën te mooy ngeen xool ci ña mu am ngeen jàpp ca ñoom